asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di xool naka ngeen def yéen ñëpp di leen dalal ci jotaay bii nga xam ne moo di jotaayu bataa xel ci xarale bii nga xam ne moo di xaralewu La Différence TV bi ngeen gisee xam ngeen ne ñu ngi woon ci benn kaddu goo xam ne ñu ngi ko askanalee Kocc Barma Fall maam Kocc Barma Fall doon ci waxtaan. xam nga ñaare tubaab bi daf ñu tegal loo xam ne ñu bari ci ñun dañu jàpp ne wax ju jóge bitim réew moom dañ ci lu mel ni ku mel ni Hegel wala ku mel ni Einstein wala ku mel ni Descartes wala Heidegger ku ci wax rek bu ñëwee nit mën na ca bind téere waaye bu dee wax la joo xam ne suñuy mag yi ñoo ko wax ñaare dañ koy sofantal wala bokk ñaare dañ koy ñëw rek jaar ca dem ba nga xam ne wax ju mel ni wax ji Kocc Barma yëkkati naan jigéen soppal te bul wóoru ñaari nit da koy jël rek am fu mu ko def rek daal di dem waaye ëpp naa def ndaxte mag ñi duñu wax loo xam ne dafa wax ju woyof la saa suñu waxee dara rek yëgal ne ay ñoo xam ne dañoo xam àdduna dañoo xam nit wax lu ñu wax rek dafa am solo dañ cee war a taxaw jox ko fulla ni ñuy joxe fulla wax yi nga xam ne dañ ko jéggaane kon loolu nekk na wax ju am solo te xeetu wax yi bu ñëwee day amal njëriñ dafay amal njëriñ fañ ko waxee di amal njëriñ tam ëllëg wala ña jiitu seeni mbir ñaare wax ji mën na ñëw di tekki leneen loo xam ne wute na ak barab bañ ko waxee bu ngeen xoolee ñaari suñuy waxtaan dañuy ñëw lu bari di dellu ci diine ndaxte loolu luñ gëm dañuy ñëw di dellu ci diine di ko def loolu nag nit ki mën na dem ba foog ne sax xëy na ñaare ñu daal di am njuumte wala ñu daal di juum ba jël waxi nit di ko méngale waxi alxuraan loolu moom bu fekkente ne loolu sañuñu ko def te bu fekkente ne tam def nañ loo xam ne da koy niru ñu ngi koy jéggalu loolu moom yàlla na ci yàlla musal xam nga li tax ñu koy def rek li tax saa suñu yëgatee rek daal di xool la ca wàlli alxuraan moo di ne dañuy jéem a jëfe li nga xam ne Jibril alayhi salaam daf ko jàngal Muhammadul Mustafa maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baat bi mu ko ko wax mooy iqra bismi rabbika boo ko jéemee firi boo ko jéemee yaatal muy tekki ne lépp looy def rek waxuma la jàng waxuma la nafar waaye lépp looy def bismi rabbika na ci sa borom gis wàllam lépp looy def na ci sa borom gis boppam loolu la ñuy jéem te wax jooju iqra bismi rabbika moom la borom Laxdari yu di loolu lay firi boo ko ubbee ci téere bi ci fi njëkk mi ngi naan laa yaxillu ne dafa daganul lil mukallifi ci koo xam ne muskallaf nga ay yufala ci ngay def fi'lan ab mbir xataa ya'lama lu dul nga xam xikmallaahi fii la ca yàlla wax loolu moo tax saa suñuy wax muy mel ni waaraate ñuy jël ay firnde di ko jële ci alxuraan di andi ndax diine bi yàlla moo ci ba léegi ci alxuraan moo ne maa farat naa fil kitaabi min shay téere bi amul lenn lu ma ci sàggane lépp laa ci joxoñ kon lépp ngi ci te boo amee bu fekkee da nga am loo gëm te mu nekk macha allah diine bu yaatu ne lépp looy def rek am na lu ma ci junj wala am na lu ma ci wax kon day baax ba wax dara nga xool ne kat suñu borom lan la ci wax waaw tax ñun dañuy jàngale bitim réew fii ba leen jàngal ñoom du ma ne amuñu diine waaye buñ ko amee duñ ko fesal ndegam duñ ko fesal nag yow booy ñëw bu dee li ngay wax sax ci alxuraan la jógee wala sax ànd naag mbala méngoo naag alxuraan
doo wax fan la jóge doo ko wax kon am na béréb yoo xam ne bu ñuy wax bu dee loo xam ne laalul dara ak diine moom yëpp mën nañu ko ci dindi waaye ndegam dañuy waxtaan ci penc mi waxtaan tam ñoo xam ne ay borom ngëm-ngëm lañu bu fekkente ne am na ñoom fu ñuy fonk ak fu ñu yaakaar yow nga tibbee foofu di andi dafay jaadu nga andi ko ndaxte wax am na nga wax ñu dégg la am na ñu nga wax ñu xam ni ngay wax am na nga wax ñu dégg la waaye itam am na nga wax ñu gëm li ngay wax te nit ki fi ngay tibbee day tax ñi lay déglu gën la mën a dégg kon loolu mooy bi nga xam ne rek dañ ko bëggoon andi rek laytaay ko ci mbir mi. waaw léegi bu ñu ñëwaatee ci fa ñu ne woon jotaay wi weesu dañoo ñëwoon wax ci melokaan wala boog nattu bi nga xam ne ñaare mën na dal jigéen wala nattu boo xam ne dafa yab lool jigéen ñu ne woon moom de dafa am loo xam ne daf koy diis mooy xolam dafa am xol bu yaatu am xol bu bëri yërmande waaye itam am doole ju bëri am xol boo xam ne dafa am doole joo xam ne kenn mënu ko natt wala boo ko nattee kenn doo xam fan la toll ba tax na xol boobu ñaare da koy ëpp doole ba tax na jigéen bu demee ba xol bi yëngu ba xol bi bëgg wala xol bi beñ lu mu mënul def amul ba ñaare sax mën na dem ba maanaam teewlu ak xel ak xalaat bi nga xam ne waroon na koo def dootu fa nekk ci loolu nag ñaari mbir moo am benn mbir mooy nattu yàlla bu la ko tegee yàlla dafa ne laa yukallifu laahu nafsan yàlla laa yukallifu allahu nafsan yàlla du teg ab bakkan illa wasaha lu dul sëfam yàlla du sëf benn bakkan lu dul sëfam maanaam du la sëf loo atunul dégg nga mën na diis waaye bu la ko yàlla tegee rek da koy mën nga dem ak moom waaw mën nga dem ak moom ñaari mbir nag mooy am benn bi mooy nga fexe ba maanaam nga denc ba set wecc gis nañ ne maam borom Tuuba ci benn xasidaam mi ngi naan malaktu nafsi mooy noot naa sama bakkan ba nga xam ne mënatuma def loolu lu ma mënul suñu wayjur sëñ Saaliwu naan sëñ Tuuba bu kenn mënul mel ni moom nañuy jéem rek borom xam-xam bi bu kenn mënul mel ni ñoom nañuy jéem rek fu ñu yem baax na li wolof naa fu mu yem neex waaw dañ nañuy jéem kon benn bi mooy nga noot sa bakkan ba dootu la mënati def loo bëggul beneen bi mooy nga xam ne lii yàlla dala ko mooñaale mënoo koo dindi ci yow wala boo ko dindee ci yow dootoo nekk ci ki nga xam ne danga ko nekkoon su boobaa nag nga daal dund ak nattu woowu daal di fexe ba nattu wi daal di ko jëfandikoo ci lu baax ndaxte dañ koy faral di wax ci suñu waxtaan yi naan safara si nga xam ne mooy taal safara si nga xam ne mooy togg añ bi mooy taal kër gi boo jëlee sa safara boo ko nootee def ko nanga ko war a def rek mën na la amal njëriñ ba nga def ci loo xam ne dafay am solo lool. kon ñaar yooyu nit bu amee nattu loolu mën na ko ci def kon ñu gis ne jigéen moom loolu da koy ñaari daf koy sonal ba nga xam ne jigéen mën na tabax dara ci ay ati at dara ñëw xolam am lu mu yëg mën na nekk dañ ko gaañ mën na nekk dañ ko wor mën na nekk dañ ko tooñ waaye am na ci doole joo xam ne jaar ci xolam mën na lu mel noonu dal ko mu jël ay ñaari loxoom jëm ak la mu tabaxoon mu jaari koy toj moom ci foofu loolu nekk na loo xam ne day dal jigéen loolu tam ci beneen misaal mooy jigéen joo xam ne da nga nekk sa borom kër ngeen di waxtaan yoo xam ne seen secret la ngeen daal di ñëw di jàppante di xuloo maanaam xër bi jóg ba la ngeen waxante woon ca jamonoy jàmm nga daal di koy andi ci jamonoy xay loo xam ne waroo ko foon wax loolu dina tax ñaare ci néegu sëy yi góor tey boppam nekkat lii duma ko wax ndaxte
bañ nekkee ci jàmm laa ko waxee woon tey ñu xuloo wala ñu am lii wax ci ñëwaat donc loolu muy ku góor muy ku jigéen képp ku mën ci def daal loo xam ne la dañ ko war a moytu. kon yooyu mooy nekkoon ay misaal yoo xam ne dañ ko bëggoon a andi ci rek wone ci yi nga xam ne bokk na ci yu ñuy gis ñaare ci jigéen ñi mu nekk loo xam ne daf leen sonal loolu waaye itam nekk loo xam ne bu ci góorgóorlu rek daal di ci mucc texe na. léegi kon ñëw ci góor ñi suñu bokk yi xam nga góor ñi ñaare lii leen di sonal wala muy li seen nattu wala li nga xam ne dañ ko mooñaaleeg ñoom te ku ko jéem a fexe ba noo ko téye rek ku fexe ba noo daanee loolu rek maanaam da ngay mucc da ngay texe da ngay rëcc mooy yëg-yëg boo xam ne dafa juddoo ci say cër yëg-yëg boo xam ne say bëgg-bëgg cër la waaw loolu nag mënuñ ci sori ndaxte dañuy war ma ñi ñuy déglu kon bu dee jigéen xolam moo koy sonal bu dee góor yëg-yëg yi wala bëgg-bëggi cëram yaramam moo koy sonal. suñu sañoon di wax suñu mbokk yi nga xam ne dañuy waaraate ndaxte ñun waaraate ñun moom dañuy wax suñu xalaat rek dañ koy lu ñëw dañ koy saytu rek di wax nit ku ci nekk nag yaay xool na nga ko gisee te boo ko jëlee itam nga xool loo ciy def ñun moom nekk ñu ay waaraatekat waaye suñu kilifa yi nga xam ne ñun ñooy def loolu dañoo bëggoon buñ ko sañoon am lenn lu tuuti lu ñu bokk ak ñoom mooy booy wax ci mbir nit ngay waxal nga bañ mu mer ba nga soppi wax ji ngay waxi yàlla nga jug di ko jottali nga di ko soppi ngir ki ngay waxal nga bañ mu mer loolu am na yàlla lu mu wax ci alxuraan di dig mbugal mu metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkonte daf ko defoon waaye ku am dégg-dégg di nga xam ne waxul ak moom ñun ñi lay waxal ñun ñiy jéem di wax ci penc mi nit ñi di ñu déglu ñun ñi lay waxal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla xam na ne wax ji du ci yokk du ci wàññi. kon benn bi mooy nga bëgg lu neex nit ñi ba nga leen di wax loo xam ne wax ji danga ko wëlbati wala tam nga bëgg lu neex nit ñi ba nga leen di wax loo xam ne wax ji yeggul maanaam mu mel ni yàlla ne ndeyjoor ak càmmoñ yow nga wax càmmoñ rek bàyyi ndeyjoor bi wala nga wax ndeyjoor rek bàyyi càmmoñ bi ñëw yooyu yëpp baaxul nga wëlbati ko baaxul nga bañ ko yëggale itam baaxul. boo ne polygamie sunna la danga naan ni monogamie nekkee sunna soxna yu bëri ni mu nekkee sunna noonu la benn soxna nekkee sunna waaw boo waxee bii rek faaw nga wax bële ndaxte li tax ñu wax loolu mooy ñetti mbir la. benn bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ami soxna amonoowul yu bëri déedéet amonoowul yu bëri dafay am benn teg ci beneen loolu rek tax na ni polygamie nekkee sunna monogamie itam nekkee ko noonu loolu mooy ponk bu njëkk bi. ponk ñaareel bi mooy ba mu amee kenn mu di suñu yaay Xadija dafa nekk ak moom ba suñu yaay Xadija génn àdduna mu soog a am ñeneen kon loolu wane na ne monogamie bii mu nekkoon nekkul transition maanaam boo nekkee nit kooku nekk moom ba nit kooku génn àdduna nga soog a soppi doxalin kon loolu àpp la bu mat sëkk kon loolu mooy ñaari ponk bi nga xam ne mën nañ ko cee boole. ñetteel bi mooy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am benn Màkka la nekkoon ba muy am yu bëri Madina la nekkoon te ku ne xam nga ne Màkka ak Madina du benn ñaari jaww yooyu du ñu benn ci saayir ak baatin surat yu ñu woowee Makkiya ak surat yu ñu woowee Madiniya ku ne xam na ne jaww yu bokkul te yonent bi ba mu nekkee fii sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee fii ñi la doon doxale ba mu nekkee fële leneen la woon kon ñetti ponk ngi nii yi woon ne
ni am soxna yu bari nekkee sunna noonu la am benn soxna itam nekkee sunna kon bu bëgg rek lu neex góor ñi ba nga waxee ko nii bàyyi la ca des moom dafay daal doy waar kon bu njëkk bi biñ doon wax mooy nga bëgg lu neex góor ñi nga ne leen am soxna yu bari de sunna la te benn soxna bi doo ko wax loolu nee nañ loolu nekkul li gën ci suñu gis-gis benn bi mooy ngay wax ak jigéen ñi xam ne dañ ko wala bokk ñu bari ñoom dañ bëgguñu ko wala nga bañ ñu mere la ba doo wax li yàlla wax loolu it baaxul bële xibaar bi yeggul bii xibaar bi dañ ko wëlbati lan la borom bi wax suñu borom ci alxuraan daf ne jël leen ci soxna yi takk leen ñaar ñett ba ñeent loolu la wax waaye bu ngeen ragalee maandu waaye su ngeen ragalee maandu yem leen ci benn kon buñ ko déggee mu mel ne ñaar ñett ba ñeent moo gënoon ci penc bi waaye bu ngeen ragalee maandu maanaam bu dee mënu leen ko def niñ ko war a defee bu dee mënu leen a sàmmonteeg sart yi na ngeen yem ci benn kon borom bi daf ñu tijjil dañu tijji benn bunt bàyyi benn palanteer fële te ndegam nag palanteeru yàlla dafa yaatu macha allah ku mu neex nga jaar ci palanteer bi ndaxte moom moo la ko may ne la daal boo yëgee ci sa bopp ne de sa ni ma mel nii diggante yi ma nekk su ma naree def nii mandute googu du am nga di ko pay yàlla ko maye moo ko maye dégg nga ku mu neex def nii def ko ci ni mu ware ku ko mënul nga def neneen def ko ci ni mu ware kon mu mel ni soxna yu bari loolu mooy li gën ci penc mi waaye ndegam yàlla may na lële mën nañ ko def te koo def tam dara du la ci fekk kon loolooy wax ji boo defee li ma bëggoon na laay biir suñu mbokku jigéen ñi moo di ne yàlla de daganal dara jiital ko nga ne loolu danga ko bañ dafa xaw na diis ba yàlla moom ku koy tëgg mën na xool loolu nga xam ne danga ko bañ mën na la ko nattoo moo tax mbir mi su ma amoon lu ma leen di digal mooy maanaam daal di toroxlu ne suñu borom lii nga jiital lii nga xam ne danga ko digale xam naa ne lu baax la xëy na sax moo gën ndaxte ni nga ko waxe waaye man dama ko ragal maa ngi ñaan nga musul ma ci maa ngi ñaan nga muccal ma ci du loolu danga naan ko lii de yow yaa ko digle yaa ko maye yaa ko digle ku dem sax moo gën ci penc mi waaye man de dama ko ragal di ñaan nga muccal ma ci loolu ñaan googu boo ko ñaanee ak na nga koy ñaanee bu ànd ceeg toroxlu borom moom dafa yaatu waaye soo ko tëkkoo moom xëy na mën na génne foo xam ne mën na la bett waaw loolu moo nekkoon loo xam ne rek boo naa ko wax ñu ñëwaat nag ci góor ñi waaw xam nga booy xool yenn saa yi da nga naan booy xool alxuraan xam nga yenn saa yi booy xool góor ñi ñu toogee di waxtaan ñu bëri ci ñoom buy waxtaan wi yàgg rek waxi ñaareel ñetteel ñeenteel day ñëw ci wax ji saa su ne day ñëw rek loolu rek la ñuy kafe léegi nag bu dee ay kaf la wala ay mel ni ay kàllante wala boog xam nga ngir rek tàmbali waxtaan wi foo xam ne ay góor rek fa nekk xëy na dara nekku ci seen diggante la waaye yenn saa dañ koy tàmm ba di ko def ci foo xam ne jigéen nekk na foofu foo xam ne jigéen mi ngi foofu toog nga xam ne wax ji xëy na da koy sonal wala da koy xatal nga di ko fa wax loolu mbir la boo xam ne dafa xaw a doy waar tuuti maa ngi doon wax naan fu ñuy toggee di wax rek waxi jigéen ñëw ak waxi jabar yu bari mu mel ni loolu moo tax yàlla xam loolu ba ci alxuraan
mu dig leen fa urul ay ni dig leen fa jabar yu bari man ñun suñu gis-gis dañoo jàpp ne loolu dafa mel ni xas ci góor goo xam ne bu fekkente ne am na yaakaar naa ne amul waaye bu amoon te dina doy waar loolu góor goo xam ne yow sa jaamu yàlla sa julli sa woor say naafila sa azaka sa lépp looy def rek jabar yañ la dig àjjana moo tax loolu ëpp nay def de buñ koy loolu dafay firndeel wala boog day wane ne am na benn yëg-yëg boo xam ne am na doole lool ci góor ba ko képp koo xam ne loolu moo tax ngay jaamu yàlla moom xaw na doy waar. jigéen ñi tam benn la bu dee jigéen yàlla suturaal ko ba di koy teraanga rek yem ci waaye nga naan man naan ni ñu diggee góor ñi ay jabar noonu laa bëgg ñu dig ma jëkkër loolu buñ ko waxoon jigéen ñi tam nañ koy xas kon tam képp koo xam ne jigéen nga di sàkk loolu leen a waar léegi nag nañu def rek ni nañu jéem bokk buñ ko mënul nañu jéem def ni kii di Rabia Adawiya li mu defoon moom ay jaar-jaaram jarul du fi ñëwaat lu mu defoon dañ ko gis muy jaamu yàlla yu tar ñu ne ko soxna si sa jaamu yàlla yi xanaa da nga ragal safara mu ne déedéet ne xanaa kon da nga xemem aljana mu ne mukk mu ne aljana ak safara ay jaamu yàlla leen man ki leen sàkk ko ma ñor ko ma soxal dama ko bëgg a jaamu ba mu bëgg ci man su bëggee ci man nag fu muy bu baax na waaw boobu moom ci ku ko mën ak ci ku ciy jéem dafa mel ni boobu moo gën jigéen joo xam ne da nga naan lu tax digguñu jigéen ñi jëkkër ci àjjana wala góor goo xam ne da ngay jaamu ak di def lépp ngir urul ay ñi nga xam ne dañ la koo dig àjjana waaw kon loolu moo nekkoon rek li nga xam ne dama ko bëggoon wax foofu kon buñ koy jéem a tënk dañu naan jigéen joo xam ne mucc nga ci sa xol mucc nga ci sa xëri xol moom taxe nga góor goo xam ne mucc nga ci sa xëri yaram taxe nga kii xol bi la kii xol bi ko sonal kii yaram wi ko sonal te mu nekk ay natt yoo xam ne nit ki mën na ci góorgóorlu ba denc ba mu jeex wala boog muy dund ak moom waaye xam naka la koy sàmme ba loolu du ko defloo lu mu bëggul def kon loolu mu nekkoon mbir mi léegi nag ñu ñëw bu ñuy jeexal wax tuuti ci bu fekkente ne ndaxte li ñuy wax ni naan lii dafa gën a fes ci góor lii gën a fes ci jigéen tekkiwul ne góor ñëpp noonu lañu mel tekkiwul ne jigéen ñëpp noonu lañu mel dafa gën a fes rek dafa gën a fes waaye yenn saa nga gis góor goo xam ne maanaam li nga xam ne dañ koy gën a ràññee ci jigéen da nga koy gis ci moom nattu bi wala nga gis jigéen joo xam ne li ñu gën a ràññee ci góor tam da nga koy gis ci moom lan laa bëgg a wax ci góor goo xam ne maanaam nattu bi nga xam ne day dal jigéen da koy dal mooy jigéen joo xam ne xol bi da ko jiital góor goo xam ne ngeen baal ma xol bi da ko jiital saa soo xol tàngee rek nga wax loo war ta wax li nga xam ne ñaare jigéen moo ko daan def yow nga di ko def ndax te bëri na ci penc mi góor ñoo xam ne bu saa suñu meree rek ba ilaa ñaara moo andi ñaar suñu meree ne seen jabar fase na la man maa fi gis koo xam ne xamul ñaata yoon la wax jabaram fase na la ndaxte saa su meree rek day génn loolu ci jigéen lañ ko xamee woon baaxul sax ci moom waxuma la ak góor ndaxte dañoo yaakaar ne mën na téye xolam ba du mel nan ni beneen misaal bi nga xam ne dañ ko bëgg a wax ci góor goo xam ne dafa xolam da ko jiital mooy góor goo xam ne su meree am na koo xam ne moom danaan fase na la waaye am na koo xam ne du wax loolu sax waaye day ñëw jëkkati kàddu nu mel ni kàddu saaga kàddu gu ñagas teg ko ci deru jawaram islam alquran ci boo demee ci surat al mujadala mi ngi fay wax jigéen jooju ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kalaame jëkkër ji ndaxte jëkkër ji da ko saaga woon wax ju bon
gis ngeen la ci yàlla wax. léegi nag ñun dañuy gis ay góor di dóor sax moom dama ko jëlee dóor moom dama ko jëlee ndax nit war na fexe ba bu dee góor suux bi nga xam ne day sax ci sa yaram bi lay may ngay dóor sa jabar wala suux bi nga xam ne dafa sax ci day sax ci làmmiñ ba tax nga mën a yëkkati ab saaga di ko wax nit dafa góor dafa war a fexe ba suux boobu daal di dee ci yaram. loolu moom loo xam ne war nañ ko loo xam ne daal góor ñi war nañ ca góorgóorlu waaye fii ñuy wax nii mooy wàllum nit ki wax ñu ñaaw ci naar yi ci surat al mujadala naar yi xam nga ñoom dañoo mën wax ba am nay kàddu yoo xam ne bu ñu meraan ba mer wala ñu am lu xew seen diggante ak seen jabar am na kàddu yu ñaaw yu ñëw njëkk di ko teg seen deri jabar. loolu nag wax jooju moom duma ko wax fii duma fi wax ku ko bëgg daal dama ci alxuraan surat al mujadala da nga gis wax ji ñun xeetu wax boobu wala xeetu saaga boobu ñun amuñu ko beneen yeneen am nañ ko am nañ suñuy pos ga yow ci doy waar waaye boobu moom yoruñu ko ndigam nag ki yoruñu ko war nañoo mën a jàpp ne képp koo xam ne saaga nga sa jabar rek am na lu diis loo xam ne yàlla dala ko gaaw kon góor bu fekkee ne xol bi da ko jiital lii da ko mën a jóg léegi ñu ñëw ci koo xam ne jigéen nga waaye say cër dafa la jiital boobu moom duñ fa yàgg waaye képp ku ñuy déglu ci nga xam ne am góor goo xam ne xolam da ko jiital moo tane am jigéen joo xam ne ci ay cëram dañ ko jiital kon bu ko defee mbokk yi xam naa fii wala waxtaan bi mënoon a gën a gudd waaye xam naa fii dañ koy tënkee rek wax ci ne mooy rek gis nga ne loolu ko ci ba ma doon wax naan jigéen soppal te bul wóolu ñu gis ne mën nañ ko tekki ne jigéen sopp ko te bul ko wóolu maanaam nga waajur di wax ak góor na ko jigéen sopp ko te bul ko wóolu wax nañ leen lan moo tax waaye tam wax nañ tam ay sikki góor sikki soo xam ne ci góor lañ ko gisee ba nga xam ne wax ci mënoon na tekki waajur di wax ak jigéen ne ko soppal maanaam soppal nit wala soppal góor te bul ko wóolu ndaxte ni jigéen ji defee ay toj-toj noonu la góor ji defee ay toj-toj. ñetteelu maanaa bi wax ji mën a am mooy waajur naan jigéen yow de soppal te bul wóolu sa bopp ndaxte xam nga sa xol bu jógee na mu lay def. waaw mbokk yi loolu moo nekkoon li nga xam ne rek ñu ngi ko doon wax muy nekk tam muy yoo xam ne ay mbir la ñuy jàngat seetlu ko nekkul ne ñëpp mel noonu te ku ci mel noonu boo góorgóorloo mucc ci. ñuy wax ne rek li ñu doon wax fii yëpp dañ doon yedd suñu bopp. li ñu doon wax yëpp suñu bopp lañ doon jubbanti suñu bopp lañ doon gindi suñu bopp lañ doon yedd. defe ko seen kanam ndax seen seede nekk ab sonj ci ñun bu ci amee kenn rek ku ci gis njëriñ na ko sante borom bi njuumte yi ci nekk nag ngeen jéggal ñu ko xam ne ñun ñoo doon jéem a waxtaan ak yéen jëm leen a wan li nga xam ne ñu koy xalaat ndax ngeen jubbantuñu ñu ngi di ngeen sant di leen gërëm ñaan yàlla mu boole ñu ba ñu gisee beneen yoon ngir mën a jël yeneeni mbir yoo xam ne mi ngi ñuy soxal ñu daal di koy waxtaane di leen gërëm di leen sant salaamaaleykum